بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax dellusiwaat nañ ci seen émission bi nga xam ne moom la ñuy duppee Silkul Jawahir te ñu ci ànd jamono bu ci nekk di dalal ay boroomi xam-xam di waxtaane ay tomb yoo xam ne yu fasantikoo la waaye ni ñu ko baaxoo defe rek noo ngi siyaare mboolem ñi nga xam ne rek ay kilifa lañu bu ñu ci tànnee a Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid ziar ko dina mel ne siyaar nañ mboolem xulafaaw yi nekk ci kaw àdduna bi yépp waaye di siyaar suñu buntu ci Mawlana Xaadim Rasul Cheikhna wasilatuna Cheikh Sidi Mbacké al Muxtaar kansul kunuusi manbail anwaar ak mboolem waa jamaatu xisbullah li xidmatil xadim yépp ñoo ngi siyaar it mbokk yi nga xam ne jamono bu ci nekk yéen a ngi ànd ak ñun ci émission bi di Silkul Jawahir jamono bu ci nekk ngeen koy taataan di ko rafetlu ak ñu joti seeni xalaat kenn ku nekk fa nga nekk rek ñoo ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax di la nuyu te di la siyaare bu baax a baax waaye duma jàll mukk it te duñu siyaare borom kër gi muy Sëriñ Maxtaar di ko ñaan wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman wa xadimihi wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir waxal bi arshida barke Cheikh Ibrahima Fall mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha comme ni ko sëñ Modou Seck waxee ak général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi lool di nuyu suñu bunt sëñ Tuubaa muy sëñ Abdul Karim Mbacké Fallilu di ñaanal mboolem njaboot sëñ Tuubaa gépp ñu yàgg fi lool sëñ Modou ñu ngi leen nuyu bu baax di am mbégte lool wax dëgg yàlla ci dalal gi ak yéeg-géeg fonk géeg yëpp nga ci ziare bu baax a baax a baax Seck ñaan suñu borom lépp lu ñu fi wax rek mu nekk njariñ ak tawféex ñeel jullit ñëpp ñu ci dëngeet ñoo xam ne dañu gàtt àlluwa rek koy tuub bu baax a baax jërëjëf sëñ Jili ni mu ko waxee tey nag am nañu mbégte lool wax dëgg fa la dalal ko ci émission bi nga xam ne moo di Silkul Jawahir ndax moom kenn la suñu kóllëre yàgg lool te li ko samp lépp ci wàllu xam-xam rek la te mu nekk jëmm joo xam ne dañu ko naw ngir xale la waaye nag xam-xam rek mooy itteem ak di ko tasaare kon nag loolu ñoo ngi la ci sant bu baax itte yi nga bàyyi yépp ñu fekk si ñu ci jataay bi nga xam ne moo di Silkul Jawahir mbokk yi nag tey ñu fas yéene waxtaane tomb bu am solo boo xam ne yaakaar naa ne suñu ko tuddee rek dinañ xam ne dees na ko daan waxtaane waaye waxtaane ko rawatina ci jamono ji ñu tollu tem mooy atarbiyatul islamiyya mooy maanaam yar ci wàllu diine ndax kenn ku nekk xam na ne doomu aadama ngir mu doon ki société bi soxla faaw ni yar boobu nag dañu ca tànn yar bi gën mooy yar bi na ab yonent indil muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon tey ji loolu lañ fas yéene faram-fàcce xam naa sëñ ji su ma doon dem ci tomb bi njëkk mooy dama lay laaj jëmmi yar ci boppam yar ak tarbiyatu su fekkoon di nga ñu defal taarif bi lan mooy tarbiya ci boppam définition bi ok jërëjëf sëñ Modou Seck comme ni nga ko waxee noonu tarbiya baax na ci jamono bu ne waaye jamono bii la raw ndax damay wax saa su ne ni leen bala ñoo tabax am réew dañoo war a tabax nit macha allah nit boo ko tabaxut du mën a sotti tarbiya nag su ma ko doon définir sëñ Modou mooy orienté doomu aadama maam orienté nit irshaadu shaxs wa tawjiihi ilal qiyamil aliya macha allah orienté doomu aadama jëmale ko ci ay qualité yu kawe maanaam bul teg fi sa tànk tegal fi sa tànk wala musulul ulya xataa yakuna muwatinan saalihan ba mu nekk un bon citoyen loolooy tarbiya tarbiya mooy orienté doomu aadama ak di ko jubbantee ko defar tegal fi sa tànk bàyyil lii defal lii di ko jëgal ay makaarimul axlaaq ba mu nekk un bon citoyen nga xam ne ku mu jaxasoo doo ko bëgg a bàyyi loolu mooy tarbiya loolu mooy éducation islam nag mooy def loolu ne ku dul islam mënoo loolu mooy orienté la raxas sa baatin raxas sa zahir defar la di la defar ba nga nekk muwatinan saalihan nga xam ne dootoo jariñ sa bopp waaye da ngay jariñ aw askan xam nga dafa am benn borom xam-xam bi wax ni as-saalihuna yabnuuna anfusahum ñi baax ñi nga xam ne baax gi seen bopp la yam seen bopp lañuy defar wal muslihuna yabnuuna al jamaat ñiy baax laate dañuy tabax société loolooy tarbiya dëgg la macha allah sëñ Jili kon yaakaar naa définition bi leer na tarbiya mooy nga jëlee nit ki ci asfala saafilin yóbbu ko ci ahsana taqwim mu mel na nag suñu seetloo àdduna bi ni mu bindoo xeeti tarbiya yi bari na lool
daanaka réew moo dem ci àdduna bi rek am nañ façon culture boo xam ne ñoom ca la ñuy yaree xataa sax dem nañ ba gis ne léeg-léeg nga gis nit ñi sax dañuy dem ba yar mala sax dañ koy tàggat ba nga xam ne dañuy mën di ko sant muy def di ko tere muy bàyyi tey soo demee ci ñi nga xam ne ñoo wàllu armée am na benn façon yarin bu ñuy yar tey même docteur bi sax su mu koy jàngal am na nu ñu koy yaree dëgg la ba ci ki nga xam ne dafay daw muy wàllu sport di tàggat am na benn discipline boo xam ne ñële di tàggat dañ leen koy jox kon nag xeeti yar yooyu bari na mais tey dama bëggoon a xam mooy islam ci boppam moom yaram muy tarbiyam lan moo ko wuutale ak yeneen xeeti yar yooyu nga xam ne tey tasaaroo na lool ci monde entier bi waaye ñu bëggoon a xam rek ci gàttal islam moom lan mooy yaram dëgg-dëgg. jërëjëf sëñ Modou xam nga boo demee sóoratul xujuraat wala l'islam yaree yàlla yonent bi la njëkk a yar salaa salaama moo ni addabani rabbi fa axsana taajibi yàlla may rafetal yar ba adab nag dafa am ñaari façon adab bu njëkk mooy firi yar beneen adab day firi littérature waxuma boobu adab tamit day firi ñam ñetti adabaam waaw mais moom la benn waykat bi wax daat ni wa nahnu fil mushtaati nad'ul jafla laa taraal aadiba fii naa yantaqiru ñun kuy woote ñam ci ñun doo gis muy segg boobu ñam lay firi am adab boo xam littérature lay firi boo demee université dañ def kulliyatul ulum wal adab fac lettre et littérature waxuma ñaar yooyu tamit adab laa wax bii firi yar l'islam ni muy yaree nit mooy la yàlla waxoon Seydina Muhammad ak saxaaba yi yaa ayyuhallaziina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi bul jiitu sa kilifa l'islam dana la sa kilifa bu ko jiitu suy dox na nga dox ci ginnaawam lu dul lor daa bëgg a am wala mu lëndëm nga dox ci kalamam pour xalal ko yoon wi ñaar wala tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi saxaaba yi bu yonent bi di wax mukk nekk 10 ngeen wax nekk 20 wala 15 yellut ci benn jullit wala tajharu lahu bil xawli bu leen ko joori wax maanaam kilifa du toog nga koy joor ay wax an tahbata a'maalukum wa antum la tash'urun l'islam tamit ni mu yaree ni mu ko wuteeg yaru yi ñooyu ngay wax l'islam bu la yaree ba pare mbaax bi dootul yem ci yow mooy la ma la wax léegi kiy defar mala wala muy yaraate te bokkul ci l'islam li mu yar intérêt yi boppam la gis nga nasaraan si bu la yaree dañ la yar pour nga mën a naxaate pour nga fexe ba kenn du la mën a nax ak ko nax du ko xam ñoom loolu la yaree l'islam nag du la yar pour ngay naxe da la yar pour nga nekk jullit jullit nag moo jafe dama koy wax saa su ne dama ne l'islam ak ponki l'islam bokkul Sénégal yi jaawale l'islam ak ponki l'islam suñu war borom baas fii tey tibi mooy taxawaay ponk waaye tibi du baas bi bu fekkee tibi kese nga am bu naaj bi nekk taw bi sa kaw la jëm tibi nag mooy ponki l'islam ñu nag tibi juróomi lañ jël nit ñi mooy l'islam te du l'islam ponk yi la te fekk na des na baas bee l'islam tibi nag mooy julli woor aj màkka nat azaka woor weeru koor baas bàyyi l'islam xam nga mooy lan makaarimul axlaaq waaw ndax dafa mel ne dooguma la boo ñu seetloo yonente bi yàlla jox na ko islam mu ci woote ca màkk diir bi yàgg boo xam ne booba julli wàccegul yeneen wàccegul te teewul lan doon dund islam waaw léegi nag l'islam mooy makaarimul axlaaq mooy lu ñuy waxtaanee nii tabarkalla mooy bu yàlla jogalee sëñ Modou Seck gaare fi oto bu jot 300 millions sëñ Jiru Jong du teg baat lu dul baat bu rafet du ko moom li ñun ko sëñ Modou sa xarit mu ne yàlla na ràpp ak jàmm taal beneen loolaay l'islam loolay makaarimul axlaaq loolu lay sëñ Tuubaa doon ñaan yàlla wahab lanal aadaaba waxul yàlla wahab lanal aadaaba de may ma ay teggin daa bari façon wal mazaaya jam'u la ko def wa ko fanal afati wa razaaya ci biir xas dëgg ba ne ba ci biir yàlla na nga ko mën ko wahab lanal makaarim axlaaq parce que makaarim axlaaq la muy diwut may ma jikko yu tedd maanaam may ma ba fu ma ku ma jaxasoon nga gën maa bëgg lislaam noonu la yare nit koo jaxasoon maanaam mu gën laa sopp sëñ Ablaat da daan wax naan ak sëñ Moussa da defal leen seen jëm ba ku leen gis sopp leen waaye defal leen seen jikko ba ku jaxasoo ngeen du leen ba loolaay lislaam loolooy lislaam di yaree maanaam da lay tarxiya ci biti tarxiya la ci biti tarbiya ruuxiya tanxiya sa baatin ak sa zahir def ci yow ay qualité doo wor doo fen doo jëw doo ràmbaaj doo waxul lu dëgg doo lekk tàllal say tànk doo ñàkk teggin kilifa da ngay war maal mag koo gis jox ko wàcc waayam lislaam noonu la yaree macha allah waaye lislaam yarewul ni gars yi di yaree nii rek koo gis mën koo nax tubaab bi noonu la ñuy yaree ñoom macha allah kon su ma la déggee dafa mel ne mën nañu jàpp rek ci li nga définir mooy yeneen yar yi mën nañu yar yaram wi yar mooy yeesa conscience mais islam dafa mel ne xol lay yar
ruu lay yar ruu lay defar waaw. ndax dafa mel ne jikko yi nga wax yooyu ci xol lay jëm. te bu fekkee defar nañu xol bi ba mu mën a nekk ci makarimal axlaa dafa mel ne kon mooy l'islam moom xol bi lay yar. loolu tarbiya ruuxiya. tarbiya ruuxiya. sa âme. sa spirituel. la l'islam di defar. ba lu yàlla dogal mu neex la lu xew du la naqari. nga ànd ci te doo kaas doo teg baat. loolu la yarul l'islam. nga nekk jullit daal nga nekk jullit. jullit xaalis bu set. bu set wicc. loolu la l'islam di yare nit. tabarakallah. ku mu nekkul ceew nag l'islam yaru la keneen la yar. Sëñ Tuubaa noonu daan yare ak mag ñi. macha allah nga xam ne moom wukutu la boppam waaye lu yàlla dogal ci mag ñi di leen di neex. est-ce que. loolu lay l'islam. loolu yaru diine loolu tarbiya ruuxiya. defar sa xam naa dinañ ci ñëwaat ndax loolu suñu ko digg dafay mel ne xaw na rafle waaye loolu bëgguma ñu gaaw dugg ci. waaw incha allah taala dama bëgg rek ñu jàllaat ci beneen laaj. mooy ginnaaw nag islam noonu lay yare. te it dafa mel ne ci tàmbali wax bi tudd nga baatu kilifa. kon dafa mel ne am na ku war a yar. waaw kon islam moom kan la sant mu war a yar ndax man su ma neexoon rek suba ma xëy ne damay yar. dëgg la keneen nekk fële ne damay yar. ndax kon dafa am ñu war a yare wala ñëpp a war a mën a yar. ci islam déedéet ñëpp waruñu mën a yar ci l'islam. l'islam dafa tànn ay nit pour ñu yare comme ni mu tànnee imaam. xam nga jàkka ji comme neex nga noonu. waaye du comme neex nga jiite ndax jiite ñëpp mën ñu ko. déedéet loolu lay l'islam di def na. ñëpp mun ñoo yare. dafa am ku ne wal mutarabbi wajaba an yakuna misaaliyan fi tarbiya. dafa war a nekk exemplaire ci yar. maanaam moom jikko yi mu joxe daa war a nekk ci moom ba pare. daa war a nekk ci moom. waaw parce que boo digle cangaay boo digle cangaay da nga cee jiitu. charité bien ordonnée commence par soi-même. atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna al-kitaaba afalaa ta'qiluun. macha allah al murabbi wajaba an yakuna misaaliyan fi tarbiya. war a nekk exemplaire. war a nekk exemple. nga xam ne comme ni bàyyi li nga ba ko ndax xam na ni moom loolu du ko def moom. mais mënul naan sàng rek génn di ko tere nit ñi duñ la déglu. kon da ngaa war a nekk misaal yi. ñaareel ba da ngaa war a nekk misaal yan xaalisan mi na dana at lépp luy jikko yu xeebu dund ci bis pour koo mën a wax mu déglu la. sëñ Mourou imaam sax boo ko fëlee ci koñ bi muy def na ko su noonu ku mu waat doo ko déglu. déedéet. kon ki yar dafa war a am ay jikko yu nekk ci moom. jikko yooyu lay gën di ko jox ci mu yar. maanaam lisaanu xaalam ak lisaanu maqaalam dafa war a dëppoo dafa war a am tawaafu. ba ca des mooy wa an yataxallaa bi sifatil xamida. daa war a ràngu jikko yu tedd. macha allah jikko yu sant. jikko yu baax. kenn mësu ko dégg mu saaga. est-ce que kon kay bu nit ñi bàyyi leen saaga war dañ ko mën a gëm xanaa. kenn mësu ko dégg muy xuloo kenn mësu ko dégg muy xeex. te ku mu yar du la dóor. xam nga Sénégal dañoo rafet benn affaire sëñ Modou. pour ñoom ki yare dafa war a jël yat di dóore déedéet du loolu yar de. yar dóor bokku ci wala wër